fii amuñu lu dul kontaante tey. Lii lu ñu doon xaar ay atu at la. Ndaxte nit bu la bëggee dimbale, léele bu gisul fi mu lay dimbalee day des. Mais tey ministre de l' agriculture bu nekkee doomu Casamance ba pare ñëw ba suñu département gis suñu vallée yi, amul lu dul sant ko ak gërëm ko, di ko gën a ñaax nag na xam ni ki vallée yu mu gis nii daanaka mën nañu ne yi des ñoo gën a bëri. Benn problème la ñu am mooy xorom si la, mais fu mu ne nii jigéenu département yi ak jeune département yi pare nañu pour liggéey ngir suñu département. Ndaxte gis nañu ni ki ñi fi nekkul sax tey bu ñu valoriser suñu vallée yi mën na am ñu bëri dinañu dellu si, ndaxte lii mooy mujj. Ku nekk bu yeggee fi nga jógee ngay dellu. Am na ñi nga xamante ne tey gàddaayu nañu dem mais ñàkk am fu ñu liggéey ak ni ñu liggéeyee moo tax. Mais tey bu ñu gisee ñu ñuy jox ay motoculteur ay tracteur, kon lii daal mooy won ñu ni ki nañu delloo si suñu terre yi, ndaxte terre yaa ngi fi, population baa ngi, jeunesse baa ngi fi, jigéen yu brave yaa ngi fi. Fu mu ne ni ay moyens rek moo ñu manqué, ndaxte àll baa ngi fi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.